dal leen ak jàmm asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñu topp fii ci Ndindy Média TV seen xew-xew jamono fii ci Sénégal ñu dellu siwaat ci suñu ñeenteelu numéro ci ndaw ñi nga xam ne dañuy génn seeni réew di dem ci yeneen réew ana lan moo ko waral ak lan moo tax lu mel noonu di am ak nan lañ mënoon a def ba loolu du am ana ñi nga xam ne dañu ñoo jiite te waroon a taxawu taxawaayu ndey te waroon a taxawu taxawaayu baay ci ndaw ñi nga xam ne ñoom la ñu jiite te ñuy gédd seeni réew di dem ci yeneen réew te dara warul la ko lu dul jafe-jafe yi nga xam ne yaa ngi koy dund sa biiram réew te ay xale yu ndaw di ci ñàkk seen bakkan muy xale bu góor wala muy xale bu jigéen bëri na sax ay mag yoo xam ne ñi ngi gédd seenam réew di dem ci yeneen réew te dara warul la ko lu dul ñàkk yaakaar gu ñu ñàkk yaakaar ci seenam réew te ñu jiite toog ci seenam ruq lijjantiwuñ sax seeni ndawi réew ñu yaakaar na loolu ndam la te gouvernement bi nga xam ne ñoo jiite population bi taluñu sax ndaw ñi ñi ngi campagne ngir fas yéene nu ñu jëlaatee réew mi ëllëg ngir gën a toroxal ndawi réew mi te na ngeen xam ne réew mi dondeewu leen ko ci ndey te dondeewu leen ko ci bàyyi alalu population bi la dund gu seer courant seer facture ndox seer faju ci hôpital yi seer luya seer fayal sa doom mu jàng sax dafa seer